أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم. nu fas yéene ànd ak yéen ci yi nga xam ne mooy waral cangaayul janaba ñu dee ko wax sangu farata. da ci jëkk mooy wala lim bi mooy ab limam mooy ñeenti yëf la, ñeenti mbir képp la. da ci jëkk mooy man yi mu génn te ànd ak bànneex bu mag ba mu baaxoo àndal, waaye it na génne ci buntu awra yi mu kàllaf mu góor wala mu jigéen, moo xam jamono yooyu ma ngay nelaw wala nelawut. kuy nelaw ba yow it gis ci ay séram maniyu te yëgul ba muy génn itam dana sangu te dana baa mu julli gu mu julli woon gannaaw bu mu yeewoo. loolu ci leeral mooy ku toogoon ba julli tisbaar bu noppi gis maniyu ci ay séram te xamul kañ la woon, day xayma rek diggante bi yenn nelaw la fi nelaw te nelaw yi diis lool, kon day jàpp ne guddi la woon, kon day sangu fay suba ndax julli woon na ko, waaye fay tisbaar bi nga xam ne ginnaaw bi ñu ko jullee ba noppi lay fàttaliku ne lay door a gis ne mën yi taq na ci ay séram. kuy nelaw ba yow gis ay tooy tooy ci aw yaramam wala ci ay séram te waru ko mën yi la wala déet dana sangu. saa soo nelaw ba yow rek gis say sër tooy moo dogu ci ne mën yi wala déet kon sangu war na la. ñaareel ba li waral cangaayul janaba bokk na ci mu kallaf mu góor ak mu jigéen bu ñu booloo sangu war na ne ñoom ñaar ñëpp, moo xam seen mën yu génn na wala génnul. waaw sëy daal bu amee ci diggante mu kallaf mu góor ak mu jigéen doonte mën yu génne wuñ ko sax sangu war na ne ñoom ñaar ñëpp. waaye nag bu dee jigéen wala bu dee ñaari gone ñoo booloo sopp nañu ñu sangu niñ ko sopp rek. bu dee mu kàllaf ak gone kon mu kàllaf ma lay sangu di war bu fekkee góor la waaye bu dee jigéen nag du ko war bu fekkee génnewul ma ni gone gi moom sopp nañu mu sangu képp. ñetteel ba ci lay waral cangaayul janaba jigéen ju gis baaxam lu deret ja tuuti sangu war na kon bul gis ne yow soxna si da ngay gis baax rek mu set te jël sa njàppeek saabu sangu ba set, loolu saw yaram mën naa set nii, waaye nag dese nga sobe soo xam ne la war ci yow ma nga tàqale ko moom te la lay tàqaleek moom mooy nga sangu cangaayul janaba. ñeenteel ba ci li war a cangaayul janaba bokk na ci ku wasin doonte doom ja amuli tooy dara ci deret yi itam du dee sangu war na ko. ku wasin ba noppi gis na ne doom ji mu indaale amul tooy dara, maanaam indaalewul ay tooy dara itam maanaam amuli tooy te deret yi toq ci du tee sangu war na ko. loolu yëf yooyu mooy yi nga xam ne ci gàttal ku ci benn dara rek war nga sangu cangaayul farata, ndax boo ko defee it doo genn jaamu yàlla gu wér, boo jullee du jaar yoon, kon mat na jàpp xel bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.